Bismillahirrahmanirrahim. Suñu secret tay nak day jëm ci basmala. Secret basmala bu yéeme lool insha allahu taala ñu fas yéene ko toxalee ci téereb Sëriñ Tuuba bi ñuy wax Masaalikul Jinaan. Mbokk yi bala ñoo tàmbale ñi ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi insha allahu taala. Ginnaaw loolu képp koo xam ne julli na suba ba noppi mu jàng basmala fukki yoon, maanaam bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Basmala ak xawxala nga tegale leen bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Sëñ Tuubaa nee na képp ku ko def suñu borom tabaraka wa taala dana lay jéggal say bakkaar ba nga mel ni keroog bi ngay soog a gane jamono. Allahu akbar. Basmala 10 fois yu ànd ak xawxala suñ borom jéggal la say bakkaar ba nga mel ni kuy soog a gane jamono. waaye naka noonu itam dina la booleeg juróom ñaar fukki malayka ak ñaar yoo xam ne dañu bàlleen ma jël appel bi di jéggalu ci appel boobu. kon comme noonu ñu leen ko waxee suñu borom dana la jéggal sa bàkkaar yépp, waaye dana la boole juróom-ñaar fukki malayka ak ñaar yoo xam ne dañu lay jéggalul sa borom tabaraka wa taala. mu nekk tamit loo xam ne lu am solo la. basmala ak xawxala 10 fois gannaaw jullit suba. yal nañu ci yàlla saxal. ñu ngi leen di sant te di leen gërëm di leen wax ngeen abonné partagé ko ngir ñëpp mën cee jëriñu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.